أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Grand Secret Wolof ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel bu baax. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la. secret noob bu doy waar di secret noob bu wér. secret noob la boo xam ne mi ngi nekk bayitu burdu ak benn aaya alxuraan. di secret boo xam ne képp ku teewlu bu baax ni ñu koy def rek incha allah rabbi. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci sunuy vidéo. fàttali bu gàtt rek yow mi nga xam ne dangay gan tey door a topp suñuy vidéo ñu lay wax boo abonné gu ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi mooy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi numéro yi pay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kàttan yi ñu ngi leen di waxal ne garab yi disponible na képp ku seetu woo rek mën nga ñu contacter waat ci numéro yi incha allah. mbokk yi dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab kàttan gii di mos xam làmboo na ko. garab goo xam garab la gu bari njëriñ. garab gii di mos xam mbokk yi dafay yokk maniyu bu baax a baax. garab gii di mos xam mbokk yi dafay dundal walax njaan. garab gii di mos xam mbokk yi dafay yokku kattan bu baax a baax a baax ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi làmboo na ko képp ku siite woo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter incha allah. mbokk yi tey secret bi neen indil tey mooy bii fa kayfa tunkiru xubban baxdama zahidat bihi alayka doodu damahi wa daqami watafati saaq bi saaq ila rabbika yawmi sil almasaaq. boo gisee ñeenti mim mi ngi ci ñaari bayitu maanaam bayitu bordu bi am na ñaari mim ay alxuraan am na ñaari mim. bu ko defee mboolem mim yi nekk ci bayitu bordu bi ndax kayfa tunkiru xubban baxdama zahidat bi alek xudul dami wa saxami mim googu da nga koy yaatal day lu ñu nëbbu rek watafati saaq bi saaq ila rabbika yawmi sil almasaaq yépp nga ubbi ko. boo ko ubbee nii nga fexe ba xadat sa tur ak sa turu yaay tur ka nga bëgg a noob ak turu yaayam nga def ko def ci 5995. boo noppee mbokk yi téere bii nii yaa ngi koy def ci am nen waaye nag bala ñuy àggale ñu wax ne noob képp koo xam ne danga koy def ci lu dul aajo bàyyi ko. bokk na ci def noob lu bari dafay tëj nit. bokk na ci noob lu bari dafay gàttal fan. bokk na ci noob day waral feebaru bopp yi nga xam ne day metti te kenn du ko mën a faj. képp koo xam ne da ngay noob da nga ko def ci aajo nag buñ ko waxee mooy da nga am soxna te jafe-jafe yi bari nga bëgg mu deñ wala kii da ngeen ne nekk te am ngeen projet de mariage waxtaan ngeen ba déggoo ci ay kàddo ngay bañ mu rëcc la wala keneen ñëw kii ko nga def ko waaye judul yi képp koo xam ne da ngay faral di def noob lu bari li nga xam ne moom laa lay conseillé mooy nga bàyyi ko ndax noob gu bari day
bari na nit ku tëju ba jàpp ne dañu ko liggéey te dara wala ko lu dul di def noonu lu bari nañ ko moytu